asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu fëgg journal bi di record ma nga fësal Bamba Dieng Abdoulaye Sima ci xët wu njëkk wa ñoom ñaar nag jamono ji ña ngay njëkkante ngir mën a dem ca CAN bay xewe ci réewum Côte d'Ivoire ñoom ñaar ñëpp nag li ñu bëgg moo dem ca CAN boobee waaye nag boo muyut Aliou Cissé kenn lay tànn ci ñoom ñaar waaye loolee ajjuma lay leer maanaam vendredi bu 10h jotee bu boobee la Aliou Cissé di génne 27 joueurs ya nga xamante ni ñooy dem ca CAN ba waaye Lamine Camara yi di gonek FC Metz nekk ca championnat bu France mi ngi journal bi gone gi nag jamono ji Chelsea daf koo bëgg nekk ci Angleterre Brighton tamit daf koo bëgg loolee la journal bi xamle waaye Sadio Mané it mi ngi journal bi démbule moo Cristiano Ronaldo suuxal nañ équipe bii di Al Ittihad bu Karim Benzema li ko waral moo di 5-2 lañ leen duma Sadio Mané dugal na ñaari bi Cristiano dugal na ñaari bi stade yéeni kaay moom ma nga fësal Idrissa Gana Gueye ci xëtamu njëkk wa Everton nag dalaluñ xelu sénégalais yi loolu la journal bi xamle ndax kat blessure ba li nga xamle moo di jamono ji xamaguñ ci dara xamaguñ lu muy toog li waa Everton xamle daal moo di fan yi di ñëw danañ am ay xibaar ca blessure boobee loolee moo tax journal bi yaakaar ne Idrissa Gana Gueye blessure bi mu am dafa xaw a jafe waaye Boulaye Dia tamit mi ngi journal bi lim xam ne moo di daanaka rek mën nañu ne du dem ca CAN bay xewe ci réewum Côte d'Ivoire li ko waral moo di gone gi dafa amoon blessure waa Salernitana def nañ ay examen li nga xam ne moo di Boulaye Dia dina toog ñeenti semaine jàpp juróom yoo xam ne du ko football maanaam weer ak lu teg gone gi dana ko toog te du football kon te kookee jege na lool ngir bañ a dem ca CAN ba Lamine Camara tamit mi ngi journal bi doomu Sénégal bi gën a dox ci atum ren mii di journal bi nee na du kenn ku Lamine Camara waaye doomu Guinée bi di Serhou Guirassy tamit mi ngi journal bi gone googee de ma ngay dugal ay bi yu bëri te bokk na ci attaquant yi gën a mag ci Europe loolee la journal bi xamle ndax la muy dugal ci bi Mbappé dugalu ko Haaland yi dugalu ko waaye Sadio Mané mi ngi journal bi lim xamle moo di Sadio de mi ngi mën a rey adversaire ba léegi ndax démb kat ñaari bi la dugal ba pare def match bu baax bi muy jàkkaarloog Al Ittihad Sadio Mané moomee sax moom la journal bi di Tribune Sport di delloo njukkal fësal ko ci xëtamu njëkk wa ginnaaw match bu baax bi nga xam ne def na ko démb waaye it Cristiano mi ngi journal bi moom nag jamono ji ma ngay wëy di amale record ndax atum 2023 mi ñu nekk moom ak Henry Kane ñoo ci ëppale ay bi réew mi quotidien moom ma nga fësal Boulaye Dia ci xët wu njëkk wa daanaka rek réew mi quotidien moom ma nga fësal Boulaye Dia ci xët wu njëkk wa moom de mën nañ ne du dem ca CAN ba ndax lum tuuti dana toog weer woo xam ne du ko football kon nag Boulaye Dia jamono ji jege na lool ngir forfait bañ a dem ca CAN ba xew ci réewum Côte d'Ivoire waaye waa Nottingham Forest yi ñi ngi journal bi Nottingham googee nag fa la Moussa Niakhaté nekk fa la it gone gii di Cheikhou Kouyaté nekk waaye démb dañoo door Newcastle ñetti bal ci ñaar seen ñetti bal yëpp nag Chris Wood moo ko dugal ca France journal bii di Le Figaro ma nga fësal Didier Deschamps di coach équipe nationale bu France ci xët wu njëkk wa moom nag mooy yëkkati kàddu li mu xamle moo di football de dama ko doon def rek ngir féexal sama xol ndax moom kat ci rugby la nekkoon rugby la daan njëkk a def ba mu yàgg mu tourné ci football bi ngir di féexal xolam waaye tourné googee mu tourné ñëw ci football bi du ko réccu ndax réussir na ci bu baax def ci carrière bu baax ci football ba tey jii mu doon entraîneur bu ñëpp xam moom Didier Deschamps ca Barcelone journal bi di Mundo Deportivo ma nga fësal Vitor Roque ci xët wu njëkk wax gone gi nag daan dem tey jii ca Barcelone gone gi nag ñëpp d'accord nañ ci mu ñëw ci Barcelone li ko waral moo di Barcelone googee dugal ay bit daal da leen a jafe lool jamono ji ñu toll ba tax na Barcelone def nañ liggéey bu am solo ngir gone gii di Vitor Roque ñëw ci seen club boobee te match bi ñuy njëkk amaat doomu Brésil bi dana ca bokk waaye it waa Barcelone jamono ji ñi ngi natt tolluwaay équipe bi di xool ba xam Xavi ak Laporta bilan bi ñuy amal baax na wala déet ban joueur moo gën a dox ci joueur yi Barcelone jënd loolee tamit danañ ko xool waaye it danañ xoolaale ndax gone gii di Alexia Putellas danañ yokk contrat wala duñ ko yokku Alexia nag gone gu mën a football la Ballon d'Or France Football 2022 moom mii moo ko jëloon waaye nag dafa amoon ligament croisé bu metti loolee tax ba toogoon na at footballut ba mu cee jugee ba léegi nag doonut Alexia ma ñu xamoon ndax jamono ji rek mi ngi ci blessure boo xam ne dina toog weer ak xaaj du ko football loolee moo tax Barcelone di xool ndax danañ yokk contrat légende bi di Alexia Putellas wala déet waaye Pedri González mi ngi journal bi numéro 8 Blaugrana bi dana toog weer woo xam ne du ko football li ko waral moo di blessure waaye Xavinho di gone Girona tamit mi ngi journal bi doom Brésil bi jamono ji club yu mag ne ci Europe ñu ngi koy bëgg mën nañ caalim FC Barcelone ak Manchester City journal bi di sport ma nga fësal Chadi Riyad di doomu Maroc ci xët wu njëkk wa yow mii de yow la Barcelone njëkk a jënd loolu la ko journal bi xamal gone gi nag Barcelone moo ko formé ca Barcelone la nekkoon Barcelone jaay ko waa Betis xamal leen ni su ma ko bëggaatee da ngeen ma koy jaay ci luy toll ci 7 millions d'euros gone gi nag dafa màgg bu baax jamono ji te dafa mën a football lool te it tànkub càmmoñ bu baax la yor loolee moo tax Barcelone bëgg koo jëndaat ndogal li nag Barça jël na ko ba pare bu saison bi jeexee dinañ jëliwaat gone gi di Chadi Riyad bokk na ci li tax ñu bëgg koo jëli gone gi mën na la muy def teg ci défenseur yi nekk ca Barcelone daanaka ñëpp tànk ndeyjoor lañ yor muy Ronald Araujo
Jules Koundé ak Christensen ñoom ñëpp ay droitier lañ gone gi nag ab gaucher bu mën a football la te Barcelone googee daanaka Inigo Martinez képp moo fa di gaucher loolee moo tax Barcelone dinañ jëliwaat seen gone gi di Chadi Riad mu taxaw ca suuf bu ñëwee nag dinañ jaay kenn ji diggante Christensen wala Jules Koundé ca Madrid journal bi di AS Antoine Griezmann la séqaloon ca Madrid journal bi di AS ma nga fësal Griezmann ca xët wu njëkk wa waxtaan la séqoon ak doomu France bi waaye Griezmann lim xamle moo di jamono jii de maa ngi dund ay moment yu neex ci Atlético Madrid te nag bëgguma jóge ci club bi laaj nañ ko it ci wàllum contrat ndax dina ko yokkam déet mu ne loolee de samay waa kër danañ ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di waa club bi waaye daal leen laa leen mën a xamal moo di man Antoine Griezmann Atlético gi mooy doon club bi may mujj football ci Europe loolee du samay kadduy Griezmann la waaye lu neen tamit mi ngi journal bi jamono ji nag waa Real Madrid liñ bëgg moo di wuti beneen gardien ndax kat jàpp ñu ne lu neen mii dana fa nangoo toog rek di topp ci ginnaaw Courtois ndax lu neen lim bëgg moo di dem ci club boo xamante ni dina fa nekk premier gardien di taxaw ci kàng ya waaye ñaari légende Real Madrid yi tamit ñi ngi journal bi muy Cristiano ak Karim Benzema démb nag ñoo doon mbëkkante ci Arabie Saoudite waaye Chris moo am ndam ci kaw Benzema ca Séville journal bi di Estadio Deportivo ma nga fësal ca xët wu njëkk woo Youssouf En-Nesyri bul demagun léegi loolu la ko journal bi xamal ci leeral daal journal bi day ñaan Youssouf En-Nesyri mu bañ a demagun ca Maroc léegi ndax kat jamono ji waa Séville ñi ngi waxtaan ak waa Maroc ngir ñu bàyyi Youssouf En-Nesyri mu jouer match bi nga xam ne Séville war na koo am buñ eggee ci le 4 janvier Maroc nag dañuy xalaat lu ñaaw am maanaam Youssouf En-Nesyri blessé ca match boobee loolee moo tax waa Maroc bëgguñu gone gi jouer ca match boobee ndax dafa war a dem ca CAN ba waaye lu ci mën di xew jamono ji waa Séville ñi ngi waxtaan ak waa fédération ba ngir ñu bàyyee leen gone gi di Youssouf En-Nesyri ba mu jouer match boobee ba pare doog a dem ca Maroc waaye Gabriel Pereira tamit mi ngi journal bi gone gi doom Brésil le 23 ans la am waaye jamono ji club yu bëri ñu ngi koy xëccoo Leicester Porto ak Betis club yooyu yëpp dañoo bëgg gone gi ci Angleterre journal bi di Daily Express ma nga fësal Ramsès Højlund ca xët wu njëkk wa gone gi nag démb yeewi na waa Manchester United ndax kat démb dañ doon janook équipe bii di Aston Villa njëkkoon leen a mane 2-0 gone gi di Alejandro Garnacho égalisé ndax moom moo dugal ñaari biti Manchester United bañ demee ba temps bi di waaj a jeex gone gi di Ramsès Højlund daal di dugal bit ba may ndam waa Manchester United gagné ñetti bal ci ñaar waaye waa Liverpool it démb doon nañ janook Burnley am ndam ca match boobee ñaari bal ci dara lañ ko duma waaye it waa Newcastle démb moom dañ leen a duma ñi nga xam ne ñoo di waa Nottingham ñoo leen duma jamono ji nag seen entraîneur bii di Eddie ëllëgam ma ngay lëndëm ci club boobee di Newcastle waaye it match bi doon dox ci diggante Sheffield ak Luton wàllum racisme dafa amoon ca match boobee te loolee nag policiers yi tijji nañ ca blanquette waaye Bournemouth tamit ñi ngi journal bi démb ñetti bal ci dara lañ duma équipe bii di Fulham Star Sport tamit ma nga fësal doomu Danemark bii di Rasmus Højlund ci xët wu njëkk wax démb de gone gi dugal na bitam bu njëkk ca Premier League boobee waaye it dalal na xelu ki koy tàggat di Erik ten Hag ndax kat démb waa Aston Villa ñoo njëkkoon a mane Manchester United 2-0 supporters yi Aston Villa yi nekk ca kaw Old Trafford di yuuxu Erik ten Hag naan ko yow de booy xëy ñu lay dàq Alejandro Garnacho ne leen déedéet loolu du am dugal ñaari bi gone gii di Rasmus Højlund dugal bit ba ca des ca temps additionnel ba waa Aston Villa ñàkk ci kanam Manchester United waaye it waa Newcastle ñi ngi journal bi seen coach bi di Eddie nag jamono ji pression baa ngi ci ay waggam ndax kat démb Nottingham lañ doon jàkkaar lool waaye seen attaquant ba woon di Chris Wood jamono ji mu nekk ca Nottingham Forest moo leen xañ ndam démb dugal ñetti bi journal bi di Daily Telegraph tamit Rasmus Højlund la fësal ci xët wu njëkk wa Højlund kii de mooy Rasmus Højlund gone gi nag Manchester ñu ngi ko jënd woon luy toll ci 72 millions de livres sterling joué na fa luy tolloog 1000 minutes nag daanaka mooy fukki match ak benn gone gi joué na ko fa waaye démb la dugal première bitam foofee ci Premier League ba bit boobee nag di bi bu am njariñ lool yewwi Manchester United démb waaye yewwi seen coach bi di Erik ten Hag ca Portugal journal bi di Abola ma nga fësal Bernardo Silva ci xët wu njëkk wa doomu Portugal bi gën a dox ci atum 2023 mi nag moom la moo tax démb Abola jox kom neexal kon daal Bernardo Silva mi di joueur Manchester City jàmbaar dëgg la journal bi di Record tamit nekk ca Portugal ma nga fësal gonek Sporting gi di Victor Gyökeres ci xët wu njëkk wa moom nag daa seqoon waxtaan ak Record waaye wax na ci lu bëri moom Gyökeres xam le na ne nag suñ match yi jàll métti woon na lool ci équipe bi ñuy joué te am absent yu bëri maanaam ñu bëri ñoo xam ne joué wuñ ndax ay blessure waaye it wax na ci coach bi di Ruben Amorim nee na Amorim de coach bu mag la te match du ko dépassé nee na nu mbir mi mën a demee rek Ruben Amorim am na ci solution loolee kàddu Victor Gyökeres la waaye wax na ci dundam tamit nee na man de damay nelaw lu doy di lekk gu sell di naan bière bu bëri loolee kàddu Gyökeres la waaye Ángel Di María El Fideo tamit mi ngi ci journal bi jamono ji nag waa Benfica bëgguñu ko ñàkk pare nañ sax ngir yokk la muy fayiku foofee ngir rek doomu Argentine bi mën a des ci seen club boobee waaye Nico Gonzalez di gone goo xam ne ma nga ca Porto yi mi ngi ci journal bi moom nag Barcelona ko formé jamono ji amul temps de jeu ca Porto li mu bëgg moo di dellu ca Espagne waaye nag Girona pare nañ ngir abbu ko waa Porto ci mercato janvier bi ñu jëm yóbbu ko ca seen club boobee ñu tëj xibaar yi ca Italie fekk fa journal bi di la Gazzetta dello Sport ma nga fësal Inzaghi di coach bu Inter ci xët wu njëkk wa li mu bëgg nag mooy doon buur ci atum 2023 mi ñu nekk ba pare am juróom fukki point loolee nag bu ajjuma
Roma buy dem ca Genoa bu leen gañee mën naa am loolee mu bëgg. waaye Napoli ñi ngi journal bi jamono ji gone gii di Zamalek lañ bëgg jële ko ca Udinese yóbbu ci seen club boobee waaye Rome moom ñi ngi xaar gone gii di Bonucci rawatina ki nga xam ne moo di José Mourinho. Milan yi ñi ngi journal bi liñ bëgg moo di mercato bu ñëwee ñu indil défenseur bu baax ki nga xam ne moo di Pioli ngir mu mën a eggale saison bi ca 4 premières yi. journal bi di Tuttosport moom ma nga fësal ci xëdu njëkk wa Alexis Yildiz moom nag tuddut Alexis Yildiz waaye Kenan Yildiz la tudd royukaayam bii nag di Alexis Del Piero moo tax journal bi tudde ko Alexis Yildiz ndax kat gone gi nee na moom léppam da ciy roy ki nga xam ne moo di Alejandro Del Piero ba ci keroog bit bi nga xam ne njëkk na koo dugal ak Juventus dafa génne làmmiñ wi comme ni ko Del Piero daan defee bi mu paree nag ñu laaj ko mu ne man de Del Piero dama koy roy ci lépp waaye agent nag la journal bi seqaloon waxtaan agent li mu xamle moo di Del Piero woo na gone gi waaye félicité ko jox ko it ay conseils yu bëri maanaam xelal ko ci nan la war a def bu bëggee réussir ci Juventus googee te Alexis Del Piero nag lu mu ci wax matagam waaye gone gi nag jamono ji li mu bëgg moo di jël Ligue des champions championnat Golden Boy yëpp mu jël ko ci Juventus googee te nag am na qualité yi ndax gone gu mën a football la muy doomu Turquie di Kenan Yildiz. Daniel Orsato tamit mi ngi journal bi nee na Arabie Saoudite sàcc na sunu doom de ndax gone gi doomu Italie la bu mën a arbitre mënoo lim arbitre yu mag yi ca Europe te doo ci boole Daniel Orsato gone gi nag Arabie Saoudite lim pare moo di jël ko woo ko muy arbitrer ay match foofee ci Arabie Saoudite bu ko defee la muy fayeeku ca Italie ñu fay ko ñaaram maanaam doubleel ko salaire am te loolee nag Orsato bañagu ko. Il Romanista moom ma nga fësal Paulo Dybala ci xët wu njëkk wa Mourinho man ngaa reetaan ndax kado bi mi ngi ci sa table kado bi nag moo di Paulo Dybala wér na bokk na ca entraînement ya te dana bokk ci ñi nga xam ne ñooy dem war a jàkkaarloo jeeg Torino match boobee nag mooy doon match bu mujj bi nga xam ne Rome dina ko amal ci atum 2023 mi waaye Paulo Dybala lim bëgg moo di bokk ca match boobee waaye Bonucci it mi ngi ci journal bi gone ga nga xam ne jaaroon na ci Juventus jamono ji waa Rome ñi ngi koy xaar waaye supporters yi nag dañ caa xaajoo lool ñenn ñi ñi ngi koy xaar ñeneen ñi bëgguñ mu ñëw ci seenub club waaye lu ci mën di am José Mourinho moom mi ngi xaar gone gi te soxla na ko ca Rome googee xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen abonné leen bu dee defagoo leen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf